téléspectateurs yu télévision Futur Média dal leen ak jàmm ci jotaayu xibaar yi ni ñu koy amalee boobaak léegi ci dëkk bu sell wile di Tivaouane tey jile itam ñu fas yéene jukkil aslëf ci li nga xam ne moom moo am ci dëkk bu sell wi dañ koy door ak itam accident wi nga xam ne moom la ñu jot a nemmeeku ci yoon wi nga xam ne nag moom moo dëkkmal file ci Tivaouane benn doomi aadama boo xamante ni daal na ci ñàkk bakkanam ginnaaw bi itam ginnaaw boobeeg ñu door li nga xam ne moom moo di seen ay intervention ba tey waaye takk der yi wala boog sapeur pompier yi daal dañuy wàññ fanweer ci ay doomi aadama yoo xamante ni am nañu ci ay gaañu tax na itam lieutenant colonel Cheikh Tine bu brigade nationale bu sapeur pompier yor itam lépp lu ñeel wàllu communication bi mu ñeel li nga xam ne nag moom moo di gàmmu gi di sàkku ci askan wi ñu daw ndànk dal ndànk bu ko defee itam ñi nga xam ne ñoom ñoo bàyyi ko fu nekk di wutal si ci dëkku sell wi lee mën a egsi ci li nga xam ne nag moom moo di jàmm ak salaam daañu ci gën a ñëwaat ci ni mu gën a yaatoo waaye itam daañu wax ci ñi lee nga xam ne nag dañu wax ne zéro accident la ñu bëgg a nemmeeku ci li nga xam ne moom moo di gàmmu gi di association yi nga xam ne moom moo ëmb ñi nga xam ne nag ñoom ñoo yor auto école yi ca diwaan bu Thiès naka noonu itam ay ndaw yoo xamante ni teg nañ leen ca wég-wégal wa nga xam ne moom moo féete ca diwaan bu Thiès Tivaouane ba ci sax fa nga xam ne moom moo di Thiénaba ngir rek ñuy daal di artu ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di chauffeur si Cheikh Anta Diop ak Seylatir ci reportage. ñàkk bañ ci wax. doublé bu nu jaar ci mbooy mi nañu xajalante mayalante loolee la kuréel gi di association nationale des auto-écoles du Sénégal digle ci yoonu gàmmu gi ba taxoon ñu wàcc woon nag doon gën a ñaax chauffeur yi ngir nag topp ak dégg. nit ñi dañuy dem ak yàkkamti te yàkkamti ak précipitation moo gën a bon ci conducteur donc bu ñëpp defee ndànk rek topp li nga xam ne code de la route moom la digle du ma ni du ñàkk mais bu amee si du garaaw ñëpp toppalante ku ne topp sa ginnaaw morom parce que ñëpp ñoo bokk fi ñu jëm loolu bu amee rek ci dal dina wàññeeku baax mën a sax ñàkk bañ ciy wax ay décès yooyu. ñenn ñi dañuy dawal te xamuñu code de la route xamuñu li mu digle donc mën ñu ko appliquer ñi ci des xam nañu waaye day mel na maa tey imprudence. ñoom sax nee nañ seen yeneen naataangoo yi nga xamante ne ñi ngi ci région yi war nañoo jóg ñoom it def lu nu mel ngir gën a taxawu chauffeur yi gën leen a ñaax ndax accident yi mën a wàññeeku. tey jii li ñuy def mooy wàcc sur le terrain pour accompagner conducteurs yi donc ñi nekk ci yoon bi mais du tere am nañ yeneen activité ñoo ngi joxe ay message de sensibilisation à travers les médias ak fu ñu ko mën a rek ci biir dëkk bi ba gàmmu gi jeex. ñoom sax nee nañ li ñu bëgg ren ji mooy fexe ba benn accident du am ci tali yi ñuy dem nag gàmmu gi waaye ñu fàttali ci màggalu Tuubaa gi ñu génn accident yi oto yi amoon na lu toll ci juróom fukki doomu aadama ak ñeent ñu ci loro woon ci diggante fukki fan ak ñett. Cheikh Anta xam nga ne nag ñenn jot nañoo egsi ci dëkk bu sell wi di Tivaouane jot nañoo amal itam jullit àjjuma bu mujj laata ñuy amal li nga xam ne nag moom moo di gàmmu gi ni ki ëllëg waaye jàpp leen ne taalibe yi nag aw mbégte képp dong la ñu yëg ci li nga xam ne nag moom moo di seen ak xol naka noonu itam aw jàmm ju sax dàq fii ci réew bu Sénégal bokk na ci li nga xam ne nag moom la ñuy ñaan Pape Fara ñi ngi ak Mbaye Diouf ñoo daje ak ñoom ginnaaw itam bi ñu jullee àjjuma ba nuppi ñu seetaan reportage. ñoom ñëpp ñu daw wutali fële nga xam ne moo nekk Zawiya bu Seydi Ababacar Sy teel faa ñëw nag ngir fekkee julli àjjuma bi nga xam ne moo jiitu Mawlidu Nabi taalibe Tijaan yi mbégteel la ñu àndaloon teew ci dëkku Seydi El Hadji Malick Sy. am nañ ci kontaan bu wér a wér a wér ndax ñun moom suñu lépp sëñ Babacar Sy la bi ñu yàlla mayee ñu mën a am fekkee mu mën a teew tey fekkee tey ji burdu bi fekkaate li nga xam ne moom mooy julli jumaa gi dellu jugaat siège jumaa ji siyaar am nañ kontaan bu wér am nañu mbégte tamit te it gis nañu yokkati bu baax suñu bopp daal am nañ yëg-yëg bu baax suñu bopp. ñoo ko gën a namm ñu ngi ñaan ci yàlla ak yonentam ak sëñ Babacar Sy yal nañu yàlla taxawu leen te barkeel ak suñu njaboot yàlla barkeel leen suturaal leen. namoon ko lool la ñu def di gàmmu gi gannaaw ñaari at amaluñ ko li ko waraloon di mbas mi. yàkkamti woon nañ ko bi moo tax ñu ñëw avant daan nañ na xaar ba suur bi sax ñu ñëw waaye yàkkamti bi ñu ko yàkkamti woon moo waral ñu ñëw te tuur sax suñu gàmmu gi ñu ñëw tëju burdu bi ba mu fas yéene ko ànd koog mbokk yëpp ba muy jeex incha allah. tàngoor ak xiif ak mar ak gémmentu Serigne Babacar jar na ko yàlla ni yàlla taas ci barkeem
ubbi njaboot ak njabootu jullit yàlla defal ñu xéewal defal ñu atum naataange. jàmm ci réew mi ak dendu Afrique bokk na di ñu gën a ñaan. ñàkk nga ne. da sëñ Babacar jar na lu raw li wallaay. ci Malick jar na lu raw li. lan ngeen ñaan rek tasaare lépp ci àdduna bi ñëpp di bokk. ñaanal suñu soxla ñaanal ñëpp. ak wér gu yaram gudd fan. amoon ngeen gàmm gi. ñamoon nañ ko trop kay. ñaan jàmm rek jàmm ju mat sëkk rek jàmm rek ndax jàmm ci la lépp xaj daal. yal nañu yàlla def ñun ñëpp jàmm. julli ji nag ñu amoon ko ci tàngoor bu métti métti teewul nag julli ji yëpp ñëwoon nañu ngir naka fexe daal di ñaan ba fekkee lii di bés bi nga xam ne moom la ñuy màggal ganes àdduna sangu-sang yi di Seydina Mohamed ni ki samedi bii. Mawludul Nabi Pape Fara ñi nga xam nga ne ñooñee ba ñu jullee ba nuppi makkaan gi la ñu wutali ci la jamono itam am na yenn ci ay makkaan yoo xamante ni nag amuñu ndox askan waa ngi dund lu métti ci tàngaay bi nga xam ne nag moom moo nekk fii ci Tiwaawan tax na itam ñuy sàkku ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ci ami dogal ñu daal di koy jël ngir rek askan wi mën a amal aw gàmm bu mucc ayib ñu seetaan reportage. kuy dund ñu nekk ci dëkku sell wi. ndox bi moom wax dëgg yàlla bu ñu ko mënoon a renforcer. di wër di ñaani ndox itam vraiment c'est déplorable. ay junniy doomu aadama di teew file jamono yi nga xam ne nag tàngoor wi bari na ñàkkum ndox mi nag mëneesu koo nangu bu ñu sukkandikoo ci ñile. tàng na trop nit ñi bu ñu amulee ndox mënu naan vraiment lu gàmm gi neex day am fu muy foire ci seen kaw bu ñu sañoon daal waa Sen'Eau gën a góorgóorlu incha allah l'année prochaine ñu def noo xam ne ndox mi day nekk à gogo ndax ndox rek mooy nit. ndox lu am importance la ci dundu doomu aadama. ñàkkum ndox mi nag booy xool daanaka fépp la ci dëkku sell wi waaye kër gi lee ñoom ngi rek daal di fabbu dañoo rek xalaat lu ni mel ca njël. ren ji li tax amuñu problème mooy dañoo am ay forage dañu am ci kër gi moom lañu installé yëpp bi ñu ko defee nag vraiment sérieusement on a su que amuñu benn problème ndox donc ñu ngi sant yàlla di julli Seydina Mohamed on sait que peut-être ailleurs mun na am problème Tiwaawan fale wala faneen mais ci kër gi wax dëgg yàlla ñu ngi gérer loolu. ndox doon lu am solo rawatina nag ci xew-xew diine bu mel nii le ci loolu itam askan wi di sàkku ñu daal di ci indi saafara ngir rek ñu mën a amal gàmm bu mucc ayib. problème Tiwaawan fale wala faneen mais ci kër gi wax dëgg yàlla ñu ngi gérer loolu. ndox doon lu am solo. ngir rek ñu mën a. xam ngeen ne mbokk yi ay junni doomi aadama ñooy dëkkmal si dëkk file di Tiwaawan waaye jàpp leen nag lépp lu ñeel wàllu cet gi li nga xam ne itam dañ ko fi jaay bokk na ci lu gën a am solo ci file ci jamono yi nga xam ne dañuy waxtaanee wàllu gën a baral li nga xam ne nag moom moo di cet gi jàpp leen nag ñi nga xam ne ñoom ñoo di service brigade régionale d'hygiène diwaan bu Thiès ci la jamono nag mi ngi amal liggéey bu mucc ayib xam ngeen ne capitaine Idrissa Ndiaye moom moo nekk ca bopp ba yenn ci ay ndénkaane yoo xamante ni daal na koy jébbal askan wi bu ko defee itam ñu mën koo wëyal ñu teewlu ay kàddoom ci micro Mame Biram Diouf. conseil bu njëkk bi mooy que ndox mi nga xam ne nit ñi dañ koy jëfandikoo donc surtout si biir kër yi mooy ndaal yi mooy bidon yi vraiment ñu fexe ba di koy javeliser parce que am na matériel bu ñu am boo xam ni ñoo ngi doon saytu ndox yooyu mais dañ gis yu si bëri yoo xam ni dafa am ay doomu jàngoro yu si làqu donc ça veut dire que il faut que systématiquement que nit ñi di procéder li ñuy wax à la désinfection à domicile de l'eau soit nga jël benn per def ko si wala nga jël li ñuy wax eau de javel liquide bi nga def ko si. donc ñaareel bi nga xam ne dañ koy wax ñi nga xam ne ñooy ñëw fii Tiwaawoon mooy que ñam yi ñuy jaay si bërëb yi nañu fexe ba di koy nemmeeku ndax est-ce que app buñ leen joxoon jot na wala jotul donc loolu bu nekk lu am solo wala est-ce que maanaam ñam yooyu yàquwuñu yooyu suñ ko gisee rek vraiment dañu bañ a jënd xeetu ñam yooyu. bu ñetteel bi mooy loo xam ni service d'hygiène naka jekk dafa tàmm di koy wax maanaam borom kër yi mooy que ñu fexe ba à chaque fois nit ñi di raxasu seen loxo ak saabu parce que loolu gis nañ ni que du man maa ko wax mais OMS moo ko wax ne bu ko nit defee xeetu feebar yu bëri dinañ wàññiku si moitié. jaaykat yi nga xam ne rek ñoom ñoo doon lal ci wegu jumaa ji xam ngeen itam dañu leen ko aaye li ko wundu bokk na rek ci lépp lu soxal wàllu dem ak dikk gën a rek bar fii ci dëkk wu sell wi di Tiwaawan ñenn ci ñoo xamante ni waaye takk der lañ sawar nañ lool ci daal di xeex lu ni mel ak itam ñi nga xam ne ñoom ñoo féete ci koskas waaye jàppale ne nag ñenn ci jaaykat yi la ñu xam ne mu di dogal bu ni mel ànduñu si ndax itam ci lu ni mel la ñu rek feesal li nga xam ne moom moo di seen ak gafaga Cheikh Nda Diop moom moo daje ak ñoom ngir amal aw reportage ñu seetaan.
di jënd waaye nag takk der yi may ñu leen fu ñu yàkkee seen nàkk ndaxte ko seen ab liggéey. na loolu dem ba léegi ñu ngi bëgg laal waaye loolu moo ñu taree laal suñu bagage ci boo sàggu sax dana des waaw parce que dàq bi dafa métti te ñun lii rek si li ñuy faraatu li ñu mën a yóbbu suñu kër. am nañ problème moom ndax fee lañ doon jaayee mais policiers dañuy dàq ba fii nii te 5 minutes dañuy yëkkati suñu bagage ñu wàcc waat ko. kii ab commerçant la ñu ngi daje ak moom nee na ndéem sax yëf yi metti na ci ñoom waaye nag dañoo bëgg rek mu jàkk loolee tax commerçant yi war nañ cee ànd. xam nga lii mooy yoon quoi képp ku amul place maanaam débordé bi moo metti quoi maanaam li ñuy bañ daal ñun ñëpp d'accord nañ ci mooy ñu teg suñu bagage ci digg tali bi wala ci yoon bi ba nit ñi amuñu fu ñu jàll waaw loolu moom policiers yi moom wax dëgg yàlla lijjanti nañ ko waaw fexe nañ man circulation bi moom mi ngi dox normal waaw bu ñu ñëwee it méttiwul dañuy ñëw fekk la nga taxaw ñu ne la demal ci ginnaaw jumaa ja wala demal fee jugeel territoire wala jugeel tali bi. El Hadji Momar Wade bokk ci COSCAS di comité d'organisation au service de Khalifa Ababacar Sy. tëral yi waa mairie bi tëral lu am solo la ndaxte bu ñu xoolee sax tali yi ni mu daan xate ren jii de wàññeeku na bu baax a baax. di gërëm autorités yi parce que commerçant yi dañu ëppaloon quoi dañuy nekk ci booru jumaa yi ak mosole yi di jaay di teg ay musique lu nekk ñu koy def léegi comme dàq nañ leen gis nga nit ñi léegi ñëpp a am tawfeex ñëpp a am jàmm ñu ngi circuler assez aisément daal. takk der yi ñoom ñëpp it geetaru di wër ñi nga xamante ni dañuy fas yéene lal ci trottoir yeeg tali yi commerçant yi nga xamante ni dañoo dëgër bopp di xëccoog ñoom ñu ci bëri lañ leen a téye jugal lañ ci auto police yóbbu leen jubali commissariat urbain bu Tivaouane. takk der yi ñoom ñëpp it geetaru bopp di xëccoog ñoom ñu ci bëri lañ leen a téye. ñu jaajëfal ko bu baax a baax moom Cheikh Anta Diop mbokk yi ñu àddu ba tey ci ñi nga xam ne ñoom ñooy ñëw fii ci Tivaouane xam ngeen ne nag président bu assemblée nationale itam daal na fi teew ni ki tey jii ci suba moom Amadou Mame Diop ki nga xam ne itam moom moo di Cheikh Serigne Mbaye Sy Abdou Ndiol Fouta daal na koy dalal moom itam yenn ci ay ñaan yoo xamante ni daal na koy sàkku ngir rek jàmmi Sénégal ñu teewlu ay kaddu ki nga xam ne nag moom moo di Amadou Mame Diop ci micro Mame Biram Diouf. sunu tànk yi tànku ñëw ziyaare ci sëriñ bi ñaan pour liggéey bi nuy def comme législature bu bees la sunu borom jàppale nu ci dimbale nu ci ba nu mën ko def ci ay anam yu baax ci dal ci jàmm pour xam ne moo nu yëkkati muy jàmmu Sénégal développement wu Sénégal ci li nga xam ne ci bànqaas bi nu yore ci assemblée di ci président de la République taxaw pour liggéey Sénégal ñun aussi ñu jàppale ko ci ba liggéey boobu mën a sotti ci ay anam nu mu gën a. sëriñ bi conseil yi mu joxe mooy nu def ko ci dëgg ak ci jub ak ci gëm yàlla comme nu mu ko daan digale at yu nekk noonu lañu ko waxe waat rek. aywa mbokk yi ñu àddu ci lépp lu ñeel wàllu wér-gu-yaram xam ngeen ne nag jëriñ ji nga xam ne moom la ñu dénk wàll wi moom itam doxam nemmeeku yi nga xam ne nag ma ngi ko doon amal ca diwaan bu Kaolack rawatina Medina Baye ma ngay dànkaafu askan wi nga xam ne itam ñoom ñoo nekk ci mim réew rawatina ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci tundu Afrique mu ñeel yenn ci ay garab yoo xamante ni baaxul ngir askan wi gën koo jëfandikoo naka noonu itam muy sàkku ci askan wi ba tey ñu daal di lëkkaloo ak itam ñi nga xam ne ñoom ñoo di way takk der yi bu ko defee daal di xeex lu ni mel moom Marie Xemes Ngom Ndiaye la ñuy teewlu ay kàddoom ci micro Ousmane Dem. dañuy faral di jàpp ay garab yoo xamante ne wala produit de santé ay vaccin sax yoo xam ne baaxul depuis démb nag organisation mondiale de la santé mooy li nga xamante ne mooy mbootaay xeex bi wax ko wër-gu-yaram nee nañu ci biir Afrique rawatina fi soriwul Sénégal am na fi ay ñett wala ñeenti garab yoo xam ne day faj sakkatu xale. mais gis nañ ne at yi fan yëpp passé ay xale ñu ngi leen di indi sax Sénégal mais bu ñu leen téye rek bu matul benn waxtu ñu gaañu saytu nañ ko ba xam ne la ca biir nag moo baaxul donc loolu dañuy laaj ngeen moytu ko tout à l'heure di ngeen gis presse bi suñu cellule communication dina ko génne commencé nañ ko def dans tous les réseaux sociaux mais bu nekkul loolu sax damay wax rek ne garab même bu jógee ci usine bi gën a mag ci Sénégal wala mu jóge ci usine bi gën a mag ci yeneen dëkk yi tant que jaarul fi mu war a jaar
te ñun ñu définir ko jàpp leen ne garab googu baaxul te day lore donc loolu ñu ngi leen di wax vraiment ngeen jàppale ñu si. ñu des ci wàll bi ba tey bi la yoon dañuy waxtaanee jàngoro jile di cataracte xam ngeen ne limu doomi aadama yi nga xam ne ñoom ñoo koy am ca diwaan bu Kolda seen ak lim di gën di takku ci la jamono itam ñuy wàññi aw lim bu takku tax na itam ñi nga xam ne nag ñoom ñooy yëngu ci wàllu bët ak yeneen yi ñuy xeetoo daal di amal lu ni mel naka noonu itam taxaw temm ngi rek daal di leen di faj ñu teewlu reportage bi nga xam ne nag Abdoulaye Diallo ca diwaan bu Kolda moom moo ko amal. cataracte dafa di ab jàngoro yu bët bi bare lool ci biir askan wi ginnaaw biñ ko nattee ci nombre yi docteur yi joxe. chaque jour ñu ngi def presque plus de 500 consultations opération yi ñu ngi toll ci plus de 200 démb par exemple le dernier jour 218 bi ñuy def am nañ une total pour 3 jours de 626 opérations tey bëgg nañu yegg ba 300 opérations. ñu bëri ci aji wopp yi amee feebaru bët duñu mën a faju ngir seeraayu paj mi. ci wàllu koppar bu dee ci clinique yi. ñun ordonnance yi nga xamante ne mooy ñëw ci suñuy bureau clinique yi mu ngi toll ci 400 ba 450 000 no mu ngi mooy hôpitaux publics yi bu dee clinique yi mun na dem ba 800 à 900 000 benn bët bi am ñoo xamante ne ñaari bët yëpp lañ leen di opérer. ci anam yi ni mel la Direct Aid ak Eye of the World daal di amale fii ci Kolda ab camp de chirurgie de la cataracte. ndax Fako lañ fi opérer moom mooy bu laser bi am extra bombe yi bi nga xamante ni mooy bu beneen bu dul laser bi. mais boobu médecins sénégalais yi ak collaboration ministère de la santé ñoo ñu envoyé ay médecins fépp foo xamante ne war nañ ko def de passage ñu ngi remercier docteur Badiane mi nga xamante ni moo leen jiite foofu ci ministère de la santé. bile opération mu ngi xewee ci jamono joo xam ne askan waa ngi jànkonteel ak ay jafe-jafe yu tar ci wàllu dund gu métti. équipe chirurgien yi nga xam ne ñu ci bëri Égypte lañ jógee ñëw fii pour def camp de chirurgie gratuite li ñuy wax cataracte feebar boo xam ne xam ngeen ni que dafa nekk loo xam ne problème santé publique bu rëy la. en tout cas ci Sénégal ak ci yeneen gox. ba mag bi fi wax léegi nii toog na ñetti at yoo xam ne mu ngi am cataracte am mënul feju parce que amuloon xaalis yàlla dimbale ko camp bi ñëw na te incha allah dana mënaat gis parce que amuloon moyen chirurgie gratuite ñëw na faj nañ ko jox nañ ko garab. ngir ni jàngoro yi bët bare waa Kolda ñooy sàkku ndax saa su ne ay docteur yu xarañ ci wàllu bët di leen ñëw seetul seen wàllu wér gu yaram. aywa ñu dem ca bët gànnaar bu réew bu Sénégal addu itam ci li nga xam ne nag moom moo ñeel wàllu njàng mi ak njàngale mi rentrée universitaire xam ngeen ne ñetti fan ci weeru octobre yi nga xam ne nag moom la ñu weesu jàppale ne ci université Gaston Berger diwaan bu Ndar Géej foofee itam étudiants ya ñu ngay ñëw nag ci lim boo xamante ni taxu koo takk waaye jàppale ne ñi nga xam ne nag ñoom ñoo jiite boobule université ci la jamono ñu ngay fegalaat di rek defaraat boobule université lépp lu ñeel itam ñàkkum ndox mi ñu ngi cey taxaw bu baax a baax ndax itam la leen daloon ci at wi ñu weesu bañ leen a dal diwaan bu Ndar Géej ñu dem fekk fa Ousseynou Diop ak Abib Seck ci reportage. di soppi xar kanamu université Gaston Berger bu Ndar kilifa yi nekk ci université bi daal nañuy tàmbali ak liggéey yu am solo file liggéey bi tàmbali na lu mu gën a yeex weeru novembre lépp dina jeex. c'est-à-dire yokk daal vraiment defar cadre de vie bi ba ci biir tout de ba nga xam ni mu changé vraiment radicalement ci lañ nekk te am nañ yaakaar lool ne moom ni mu bëggee def ko mode fast track ñu nit ñu góorgóorlu ci ba avant fin novembre ñu pare tout de ba nga xam ni mais vraiment ku gisoon tout de au mois d'août ak gis ko au mois de novembre di nga xam ne ni am na. ci wàllu kaaraange gi nag ci la ñu gën a taxaw ay porte waaye tamit ay jafe-jafe yoo xamante ni étudiants yi daan nañ ko am loolu lépp daan nañ ciy taxaw. fermé donc accès bi ce sera maintenant contrôlé à si biir aussi ñu dolliwaat ay yeneen banc y aura une presque 50aine de bancs de plus yoo xam ni daanu yokk capacité accueil bi étudiants yi fi daan ñëw daan nekk si 25 stations de connexion amaat nañu plus de environ 50 bancs de plus yoo xam ni daanu triplé quantité bi fi daan ñëw. juróomi téeméeri porte yoo xam ni defaraat nañ leen reprendre électricité bi. étudiants yi université. غفورا كل أوزار لو كان بابك لا باري ورحمة الله كل الخلق قد واسع